Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi al-bari al-musawwir. Lahu al-asma'u al-husna yusabbihu lahu ma fi as-samawati wal ardi wa huwa al-'azizu al-hakim. Was-salatu was-salamu ala rasulillahi nuri al-ulama الكوكب الغالب والفوق المحاب الراغب المراقب نرب الشهاب المصطفى المنتخب سيد كل عجب وعربي محمد سليل عبد الله سراج كل عابد بواهي والآل من باختصاص قد حووا شرفا لأنهم للورى سادة أخيار وصحبه الغر من أقرانهم سبقوا إذ بعضهم حاجروا والبعض لنسالوا لهم لدى الله تخصيص بما ذكروا هم النجوم لقوم في دجى ساروا لهم لدى الله تنويل شفى عجلا إذ ذايل الكل أدناس وأكدار بنصير الخلق والإيمان قد جبلوا طرا وخفض الذي أعلته الكفار وصفوا والحلم دأبا للجميع كما كانوا يديمون تقوى حيثما داروا وتابعين إليهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëriñ bi sëriñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma Laye sëriñ bi yow yaay Zil Nourayni yow yaay l'homme aux deux lumières yow yaa layoo ca kër Seydina Limaamu bàyyi ca kër Sëriñ Tuubaa moo tax mu tudd la Zil Nourayni borom ñaari lay Seydina Ousmane ibn Affan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko mayoon doomam mu faatu mu jëlaat keneen ki mayaat ko mu faatu mu denc ñaari leer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu koy wax Nourayni ku mu jigéen kat bu mu faatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana woon jeexal naa ay jigéen waaye kon dama lay jox keneen ba mu ko amaatee waaye amatum doomu jigéen yow mu ngay sens bu kër Sidna Limaamu di sens kër Serigne Touba ngay sensu sa génération ñi jamonante yow nga nekk universel comme ni nga ko waxee nit ñi di jariñu ci yow xam nga nit mën na jariñ nit ñi waaye tamit nit ñi di jariñu ci moom ñaar yooyu dafa wute yow yàlla def na la sens boobu man nag d'habitude du may jeter nit ay fleur waaye yow bu mérite nga ndax man fii ci dëkk bi cérémonie yëpp danaa koy teewe bu ma ko présidé wu sax waaye événement bu réussir nii raado loolu ci dëkk bi franchement événement boo xam ne bi mu tàmbalee ba bi mu jeexee lépp yàlla la ilaha illallah le mot ou la parole en tant que tel la ilaha illallah rek nga fi faram fàcce Sëriñ Tuubaa dana wa afdalul kalaamu wa afdalu zikri kitaabullahi la ilaha illallah rek laa fi dégg ba ba muy jeex ba ci ki nga xam ne ku wax la ilaha illallah Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa xel dal dem ci moom du Cheikh Ibrahima Fall moo xëy ku tàmbalee ca Baye Laay jaar ci Baye Ñas jeexal ca Baye Fall amatale la kon
du ma dugg ci ay détails yi nga xam ne wax nga ko ba noppi jërul su ma ciy dugg ndax mat na sëkk waaye ñun ñi nga xam ne suñu borom dañoo nattoo ñu jiital ñu fu ñu dem ñu jox ñu fa kàddu dañoo koy responsabilité ndax kàddu gi man demandé wu ma ko xalaatu man dañ may jox kàddu waaye yow yaa ma ko cërale xam naa ne joxoo ma ko en tant que Mounirou may donc koo war ma de Serigne Touba ak waa këram moo tax man su may wax du ma ci dugal samay wax yi Mounirou en général dama ci wax rek li nga xam ne mooy kàddu kilifa gi bu ma fi nekkaloon Alpha Hady Touré moom moo yor kàddu gi fii ci dëkk bi moo jiite liggéeyu Serigne Touba fii ci dëkk bi moo koy wax kon ñoo ngi fàttali rek li sëriñ bi wax lu dëgg la adduna bii dama leen wax ne leen yàggul néewul te jàmm du ci mujj ah gars yi dañ may laaj yow suñu réew da ngaa mën a wax ay toj-toj yàggul adduna bi yàggul ndax boo ci laaj maa moom gisu faatu na dañ suul néewul ndax fu nekk li mu bëgg amul ku nekk ñi ngi ci kaaja ba ñi ngi ci lamb yu ndaw la ñi ngi ci lamb yu màgget ñi ngi ci marché ya am na tey fekk boo xam ne bu jaar nit ñaa nga fa ñëwaguñu ku nekk li nga bëgg amoo kon nekkul ci kenn jàmm du ci mujj ndax nit ki faatu mu takki tàngam suul ko ci suuf si wax dëgg yàlla loolu du jàmm xaw ma lu mu fay mën a fekk que leer bu lëndëm mais loolu moom du jàmm moom ana mu gas nañ ko suul nañ ko rek loolu du jàmm kon attention li sëñ bi wax dëgg la nañ def naan ci lu bari dañu jaamu yàlla dañu topp yàlla kenn nit ñu ko digal de waaye nag bu ñu radical ñi dugg lu si yoon nekkul dama leen ko wax ñun duñ ay salafis duñu ay wahabiyun duñu ay chian ñun ñu am doy nañu bu ñu fi kenn indi lu bees bëgguñu ko bëgguñu façon yooyu bëgguñu ko lii loolu guerre rek la fi indi ak xeex parce que man li ma gëm li Serigne Touba def ci man nga bëgg koo dindi ci sama xol daf si dama lay rey wala nga rey mënut a kii li maamam liggéey ñëw ba amul fu mu dëkk mu puus géej gi dem mu dëkk fa mu njabootam nga ñëw bëgg koo indi leneen daf lay rey. Seydi Hadji Malick mi nga xam ne dafa doxee tànkam ba ca Kaaba ga siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàññeekuwaat ñëwaat ba këram nga bëgg koo indi geneen gëm-gëm ku bees daf lay rey ba koo indi lu bees waa këram rey la mënut a nekk nañu topp li ñu am gëm. ñun bu ñu gisee lu ñu dal ñun nit ñu ñuul tubaab bi mooy ko teg te tel bi ñu ko teg mooy complexe ak tubaab bi ñu njëkkee ñëw Afrique bariwuñu woon mënoon nañ leen a song duma leen mais dañoo yàgg complexe nit ko weex noonu lañ complexe waate ak naan loolu nag dafa jeex jël nañuy gaal dawal ko ba ci seen réew am ñoom dañoo jaxi gaal ba fii seen réew ba ci réew tubaab bi pour gis leen ñooñu faaliwuñu ko weex dafa jeex amatuñu nit der bu weex Sëriñ Tuubaa nee na وليس يوجد سواد الجسم سفاهة الفقر وسوء الفهم. La couleur d'un homme ne saurait être cause de l'idiotie d'un homme ou de sa mauvaise compréhension. sama ñuulu yaram jotewut ak sama nëwu xel daal su ma ko mënee tënk ci wàll jotewut dara waaye nag il faut nit ki gëm boppam. lu tax nga mën a gëm naar ba ca Iran te mënoo gëm nit ku ñuul ki ci sa koñ ñun mënuñoo def loolu ñun du ñu gëm nit ku ñuul gëmul boppam loolu wax yaatu la waaye gëmul boppam mooy sëriñu si kër dëkkam sax du ko gëm waaye nag day gëm naar boo xam ne dafa xees jóge Màkka da nga mut lu mu fa baax wala nga fàtte na sax parce que wala ñëw kër di doom di jàng di man alxuraan di tax ma ko jàng di su ma defee di tari di jooy bu pare bu subaa ma def leneen wala ma dem ba yeneen i dëkk mel fi leneen fii mu mel fi nii il faut ñu doylul ñu loolu nag question doylu la buñ la sa yaay ak sa baay di wax ne la doylul waxul la xaalis kese du dara man de xaalis bu ma ko doon doyee dama koy doy ndax bu ma ko liggéeyee te yéen da ngeen may fekk na ma ko ngeen may jox xam nga kon su ma ko doon doyee dama koy doyee dama ko war a doyal loolu kon nit ki dafa war a doyloo li mu am da ngay doyloo sa culture doyloo say valeur doyloo say sëriñ doyloo sa terre di ko bay ñun duñ bay li ñuy sonni fii bu ñu ko bàyyoo suñuy suuf am nañ xaalis bu yàgg
mais ñun du ñu bay suñ suufa nga ne àll bi fépp gis nga ko kenn du fa bay duñ bay ñoom ñooy tourné waat demaat suñu dëkk jëndaa suñ suuf bayaat ko di ko jaayaat waaw parce que gëmuñu suñu bopp man message boobu rek laay lancé li sëriñ bi wax nag moo tax wax lépp ci diine sëriñ bi wax na laay ñu ngi lay ñaanal ci sa barkeeb maam yow symbole nga buy symboliser l'islam yàlla nga fi sax daal ma nit ma daaneel rek ñu fàttali ay ndigal sëriñ si Muxtaar dafa wax ne jullit yëpp bu subaa yàlla na fi yàgg tamit. nañu jàng alxuraan ndax suba mooy at mi njëkk ci atum wolof bis bu njëkk ci atum wolof suba mooy bis bu njëkk ci mahar kon sëriñ bi nee na ñu génnee asaka baalal ak jàng alxuraan fu jàkka nekk ak julli nekk nga def ko te ñu te jàmm saayirina Allah tabaraka wa taala an yataxabbala minna wa minkum saalihaat a'maal innahu samii'un baziir assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh ñun ñëpp ñu teewlu ñaan di feddaliwaat suñu mbégte ak suñu ñaan sëriñ bi di la gërëm ci sa kàddu yu rafet yi te wax naa ni jombewulul li nga nu ñaanal yal na ko yàlla ëlbati xëpp la ko yow itam dafa am benn ñaan boo xam ne kuñ ko wax seetal sa bopp dafa am ñaan boo xam ne kuñ ko ñaanal seetal sa bopp gaañ muy man di yéen mooy kuñ ci ñaanal ne la yal na la yàlla fay sa xol boo demee nga xool sa bopp ndax leer na kuñ ci ne rek yal na la yàlla fay sa xol bala ngay wax amiin seetaan c'est clair dañ ci bàyyi xel parce que yëpp lépp mu ngi ci xol kon li nga fi wax macha allah di gërëmaat rek ndax li ngeen defal Ndeye Laye man su ma fi nekkoon munuma ko ay mbokkam munuñu ko seenu mbaax ngeen ka terale dëkk bi yépp maase bàyyi seen soxla jël seen alal teral ci Ndeye Laye loolu nag li muy tekki mooy Ndeye Laye ñëpp laa mënoon jàpp moo feeñ fépp ba ci bisam bii moo ci feeñ ah yàlla du leen yàlla fay di leen tënk rek nañu farlu ci social nit nag suy dund sëriñ bi war na xam bisu teem bu muy mel sooy dund war nga xam boo fi jógee nan la sa dëj di mel Ndeye Laye nag lii bettuñu ci moom ndax mbaaxam ku ne seq na kaat yow moo waral yéen ñëpp ngeen sawar wa idaa xallati hidaayatu qalban nashitat fil ibaada al a'daa su yàlla wàccee ci xol fi jëri day sawar keroog ba ñu nee li xew na lu waay jàppoon bàyyi ko ni xaalis neexee ngeen yulli seen lépp ñëw xëpp Ndeye Laye ngeen teral ko waaye yàlla ngeen ko defal yàlla na mu leen yàlla fayal Adja maa ngi feddali wax sama ngërëm jottali ma ko jigéen ñëpp waaye sëriñ mu néew ci yow rek laay jaar nga ñaanalal ma jullit yëpp yàlla fekk seen naaj. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.